salaam ziar naa leen gars yi may suivre si wàllu TikTok bi ñu ngi leen di ziar te damay ñëw di waxtaane lu am solo muy wàllu boîte automatique boîte vitesse automatique suñu réew mu mel ni Sénégal presque ñu si bëri ñu ngi utiliser automatique mais il faut ñu xam nuñ koy dawalee sinon boîte de vitesse bu yàqu ngay am wala moteur problème mu moteur maa ngi ñëw léegi pour wax leen lan ak lan moo nga war a def dawal bu correct si boîte automatique mais avant tout ñu ngi leen wax abonné à notre chaîne YouTube si TikTok bi Facebook Telegram boobaa di nga seetaan ay vidéo lu jëm si wàllu jàngale code de la route ak ay conseils si wàllu dawal. waaw bu ñu ñëwee nii xam naa dañ koy def ay parties yu bëri partie bu njëkk bi ñu wax ne boîte automatique ay lettres la am na nag yuy am ay chiffres am na yuy am S mais fu mu ne nii bii ma publier nii PRDN la bu si nekk dafa am lu mu signifié daanaka nag oto bi boo ko bu oto bi kiiwee rek tàkkee rek oto bi fu mu nekk rek da la koy signaler si tableau bord bi boîte de vitesse bi boog fu mu nekk rek dañ la koy signaler si tableau bord exemple bu doon tey ji oto bi laa yor moo contact boîte vitesse bi si P bi la tableau de bord bi P bi lay signaler parce que boîte de vitesse P bi lay signaler P bi nag lan lay tekk mooy parking mooy gaare R bi lan lay tekk mooy arrière reverse N bi lan lay tekk mooy neutre mooy nekkul si vitesse nekkul si benn kii maanaam dafa stable rek maanaam nekkul si benn vitesse du avancé du arrière mais bu dee descente nga nekk boo ko tegee si neutre day wàcc kon D bi mooy driver nag mooy dawal continuer léegi soo xoolee kon bu si nekk xam nga lu muy tekki waaw bu dee nag dafa am S bi moo naam bu dee oto yi nga xam ne ni dafa am oto sport maanaam loolu S bi sport lay doon pour nga dawalu sport bu dee 2 ak 3 la am chiffre yooyu day wane ne oto bi mun nga ko yóbbu si 2 moom bu dee nekk vitesse 2 wala vitesse 3 mais du daw vitesse bu bëri maanaam day daw ak vitesse numéro 2 wala vitesse numéro 3 mais li am solo mooy bu boîte automatique ñaari pédale lay am pédale yi nag benn tànk koy dawal muy tànk ndeyjoor moom ngay utiliser pour frein bi moom ngay utiliser si accélérateur booy taal oto bi da ngay njëkk a bës sa tànk si frein bi nga contact fekk na nag oto bi dafay nekk si P bi boo contactee rek mu tàkk nga teggi sa tànk si nga jël bës sa tànk si frein bi yóbbu ko si driver doog a accélérer oto bi doog a jóg maa ngi ñëw si deuxième partie